ambiance nii la war a mel. nga ni Tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo ma teree dund. jàmm la woote ak ambiance. jàmm la woote looy ambiance nii la war a mel. nga ni teg tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo. tikin te ay yow su la neexee doo ngay doos tekin ci taas jël moo Ousmane Dior row teg nii rek lañ koy doo koy nu mu yow feccal waay ci taas tekin yow doo rek ci sekki rek jël nga ni tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo ma teree dund. jàmm la woote ak ambiance. nga ni tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo nga ni tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo ma teree dund. jàmm la woote ak ambiance. jàmm la woote looy wax non bul wax nga ni tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo ma teree dund. jàmm la woote ak ambiance. jàmm la woote looy wax non bul wax jàmm la woote looy wax mu sa xol leen dugal fekk ci lii naa def nga ni tikin rasakin teg bi na ma neex. tikin teg mam tey yow doo koy doos ci tekin ci taas jël row teg ay nii rek lañu koy defee wool ma maari Louis Diaw ci taas ci tekin doxal waay. rek ci sekki rek jël ayo man doo ma teree dund. jàmm la woote ak ambiance.